mag ji rey rakk ji c'est bizarre nga koy dégg mais lu jiitu mooy ñaanal ki dem yàlla yërëm ko yàlla xaari ko àjjana ñu toog ak ki nga xam ne nag yëfi bi muy am daanaka lu ci bari ci kanamam laa amee ñu bokk ko masawu jaal ko li nu bokk mais bàyyi ko mu indi ay leeral parce que coow li bari na ak jataay yi ku baax nuyu nan la. ñoo ngi ziar bu wér. tur bi. Maroon booy Maroon. Maroon ki mu rey nan la tudd. ki mu rey Aline Mbaye la tudd. ki ko rey nan la tudd. Badou je pense waaw. kon Badou moo rey Aline Mbaye. waaw Badou moo rey Aline Mbaye moom mooy magu Aline Mbaye. nan la coow li demee ba rey am ci. bon man Aline démb si ngoon ñu ngi doon déggante ay 18 heures yooyu woo naa ko fekk mu am lu mu ma waroon jox pour moo yóbbul ko sama benn xarit mu ne ma tey ñëwuma quoi parce que moom ñoom notaire lañ dëkk mais fii la am place fii ci tali Rudis ñu déggante mu ne ma non tey ma xam ne kii dafa xaw a jage di quoi man ko garaawul comme que da ngaa sonn bàyyi ba suba yaa ngi dégg ma toog ba ay 19 heures dem sama kër yaay ñëw sama xarit bi moo waroon yóbbul bagage yi woo ma di jooy ma ne ko lan la mun ma Aline lañ rey man ko comment ça fait-il ça man ko kii sànq ñu ngi doon déggante ay 18 heures yooyu mun ma waa ay timis la après man ma jaxasoo quoi fekk toogoon naa guddi gi ak nu ngi sedd yëpp man jug naa sol sama daal génn parce que dama ko jàppoon comme sama frère ndax maa ngi magam bu jigéen bi nga xamante ne moom lañ doon jugé tey bokk ci ay affaire alima yi ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay kooku magam bu jigéen boobu noonu moom mooy Aline moo si toog d'ailleurs man su ma xamee mag ji sax c'est grâce à elle yaa ngi dégg ma jógee foofu dem si kër gi gars yi nekk fa di jooy yëpp man mënu moon téye sama bopp quoi may naan lii nu mu mënee nekk nii lii gaaw na sànq kii maa ngi déggante ak moom après même pas 2 heures de temps ñu woo ma ñu ne ma rey nañ ko fekk ba mu ñëwee ma fekk fa police ma laaj gars yi di def enquête fekk amoon na ku fa nekkoon kooku li mu jotee expliqué nag nee na Aline dafa doon jàpp quoi ndax dafa nekkoon nit koo xamante ni xale bu ndaw la 2006 la judd mais dafa gëm julli ak gëm diine mu doon jàpp di julli timis doomu baayam bi ko rey fekk ko ne ko yow fi ngay jàpp la mun ko fii laay jàppee ñoom ñaar ñu commencé di jàppante bañ génne leen kër gi Badou nag ginnaaw ko dem génne paaka ñëw jamate ko. d'accord Badou ginnaaw ko jël paaka jamate ko ndax coow lu bees la wala dafa mën lu nekkoon seen diggante avant. bon man ci li ma yàgg a dégg ci sërëm bi di wax problème mu doom baay la xam nga daanaka kër yu bari am na ci mais man damaa nekk nit koo xam ne damaa maanu parce que du ma dugg ci problème mu famille jàmbur daraan ñëw di wax naan Aline daraan jàppante kii lu bari ba sa waay daraan fooyee 1 2 3 mu génnee jaasi wala paaka ñun dañ ko doon wax ne ko yow noo mën a seetaanee loolu te police nekk fi munoo dem nga boole kii dénoncé ko ndax kuy fooyee paaka ak jaasi moom ëllëg buy ñëw buy rendi du ko tey xam nga loolu mu nekk loo xamante ni man yàgg naa ko xoox mais gis nga affaire yi ba muy am moom fekk ko fa d'ailleurs tey lañ ko doon jugé instant yi renvoyé nañ ko ba gannaaw suba mercredi. d'accord muy ñaari fee yu daje seen kaw mais kon laataa ray bi menace naa parce que ku daan coow ak yow daal indi paaka ak jaasi kon war na préparé pour lii bettu ko. bettu ko parce que mooy li ma wax rek ku daan fooyee ay jaasi ak yooyu noonu bis bu la reyee bu mu la bett ndax seytaane du la fekk nga toog mu jël jaasi jox la ko yow yaay jël di ci fooyee ba seytaane nag période boobu boo yoree jaasi bi dana naan man maa ngi nii nag dama lay def loolu loo xamante ni da nga koy rëccu à vie. d'accord bi loolu amee ndax ki nga xam ne moom moo faat rakk ji dafa daw wala police da ko teg loxo. waaw ci li ma dégg dafa daw parce que dalal jàmm lañ ko jàppee dafa def li muy def ba pare taxawul parce que am na grand frère am boo xamante ni Khalifa ñëw naa ko fekk ko muy jooy moom ni mu doon waxee xam naa ni kii bu ko gisoon da koy rey sur le sang mais li yàlla di def xëy na gàcce bu gudd bu gàtt moo ko gën moo taxoon yàlla dogal moom ba mu defee li muy def nekkul sur les lieux. d'accord bi loolu amee ndax ki nga xam ne moom mooy ñàkk bakkanam sur le coup la ñàkk bakkanam wala jot na dem hôpital. waaw dañ ko doon jéem a rawal hôpital dégg naa ci yoon bi la deewee parce que moom daw na pour dem pharmacie ba doon wut ay soins mais deret bi nu mu génnee moo bari ba instant bii mu perdre connaissance balaa ñu koy yóbbul dara jàmm fekk sedd na. il paraît que séeréer bi doon na ko kalaame lu bari naan menaces yi bari woon na kon yaakaar naa ni lu mu préparé la. lu mu préparé la rek moo tax man séeréer bi laa ciy xool quoi barki alxuraan karim dafa nekkoon nit ku sori ci man parce que sànq bañ ba ma nekkee ci tribunal maa ngi koy xool ma xam ni kii. li nga xamante ni moo di deretam bi waa ci liggéey dem yëgu si dara xam nga loolu dafa neexul si xol quoi parce que tey ji yàlla ku mu bëgg rek lay teg ay nattu lii gëm naa ni nattu la mais genre natt yi moom yàlla nañu ci yàlla musal quoi parce que man yaayam laa ci yërëm parce que yow sa doom ñu jàpp ko muy demal tribunal ak ñëw pareeguñu ñu rey sa beneen doom loolu c'est difficile quoi. d'accord c'est difficile sërëm kon ñaari problème daje ci kawam problème boppam
ak problème frère am bi ñu rey te ki ko rey nekk magam aussi. doomu baayam. li bizarre ci bopp nit ñi mooy doomu baay sa mag. mën na tiim rakkam rey ko. lii dafa bariwul lu ñu koy dégg. bari na torop. bariwul lu ñu koy dégg parce que koo bokkal baay. muy sa rak nga mën a tiim jam ko paaka ba mu dee. bon man mooy li may wax tout le temps rek nee naa problème famille yu si ëpp ay doomu baay moo koy def parce que nit koo bokkal ndey ak baay genre doo am di ko def yenn xol yi quoi. benn jour dama doon foog sama maam ma koy wax ma ne ko man du ma góoru ñaari jabar benn jabar la moom la ma doon wax la man ko dama gis problème société bi li ñuy dund yëpp ay doomu baay la soit da ngay gis koo xamante ni day ñëw bokk ak yow papa ñëw dugg si biir kër yi maanaam jaxase famille bi quoi c'est décevant billaahi wallaahi instant yi nii fu metti quoi. d'accord dafa metti mais instant bii nii moom ani néewam lan la autopsie bi wax wala def nañ comme defuñu ko lan nga ñu mën a wax ci loolu. bon li ma dégg corps bi dégg naa mi ngi dalal jàmm ba tey te instant yi kenn mënu see am accès ndax xam nga autopsie bi rek la ñuy xaar ak yow parce que police ba mu ñëwee démb sax mi ngi doon xool foofu noonu booy bi ba mu ko jamee paaka fan la sànni paaka mais wër nañ foofu noonu yëpp ba police dañoo mujjee taalaat seen oto dem gisuñu preuve paaka bi parce que mu ngi doon laaj naan est-ce que paaka bi daf ko dencoon ci néeg wala daf ko jënd ci bitig bi ba xam paaka mburu la voilà mais ki ko fekkee moom ki leen doon àtte parce que waaye dafa leen doon àtte gis sa waay génnee paaka bi moom mu rasu xam ni lii erreur mën na cee am comme que ñoom ñaar ñoo bokk ñu bàyyi ak xama rek nit ku tiit am na ñoo xamante ni boo leen génnee leen set dañuy daw waxuma laa nga génnee leen paaka man foofu laa koy comprendre quoi. mais problème jàpp lan moo tax ñu interview ko ñu ko doon jàpp fii ba rey bon mooy problème yi nga xamante ni day am ci kër yi te maanaam doo mën a génn di ko kalaame kenn xam nga entre frère tey jii parce que même xalifa mi ma lay wax nii moo nekk magam daan na wax Badou mooy ki rey booy bi ne ko kii sa rakk la bu la defee loolu yoon tëj ko si biir néeg nga dóor ko parce que xale la 2006 mun ko tëj ko si biir néeg nga dóor ko yaa ngi dégg dara du la si fekk parce que xam nañu da ngaa jug pour yar ko pour defar la mais reprise yi moo bari ba xalifa commencé woon na cee mer yaa ngi dégg ba ay jaas yi di commencé di génn ak ay paaka. d'accord ci li nga xamante ni moom la ñuy wax dañuy wax ni problème mu xaalis aussi ba ñuy joxe benn montant bu 50 000. est-ce que am nga information yooyu. bon non man loolu bàyyi ma si xel quoi bàyyi ma si xel sax parce que xam nga nit bañ nan lañ koy waxee nit kuy jooy du la mën a expliquer dëgg cas bi nu mu demee te man ci guddi gi laa fa ñëw après timis bi noonu juste fekk yóbbu nañ corps bi ba jàpp waay mais li ma doon laaj nii xam nga nekkul woon lu ñoo xam ne dañuy wax personnellement affaire yi nu mu demee parce que seen xol a jeexoon. d'accord léegi ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum magam bi mu bokkal ndey ak baay moom sëram bi nga xamante ni ñi ngi procès. yow foofu nga jógee tribunal lan la ci àddu. bon tribunal tey parce que ñoom accusation yi ñu leen doon toppee dafa bari yaa ngi dégg mettre en danger de la vie d'autrui yaa ngi dégg réseau des malfaiteurs je pense que moom loolu la association des malfaiteurs mais man ni ma gisee avocat yi ni ñu ko défendre maanaam amuñu benn preuve buy wane ne parce que ñoom li ñu leen doon laaj mooy ba xam kii am na ku si dee wala am na ku si dee mais instant bii nii li procès bi wax parce que mënu ma wax tribunal bi foofu lépp li ñu fa wax. d'accord di fàttali ni mooy problème bi nga xamante ni dafa jóge ci affaire Alima Sipo. moom aussi da doon jaay loolu la ñuy yàpp. waaw ay produits rek xam nga affaire jàmm la te yoon moo ngi def liggéey ba tey ndax joxe guñu verdict bi gannaaw suba la mënu ma see prononcer xam nga carrément quoi. d'accord ma ñëwaat ci problème mu meurtre bi parce que. dafay problème bu sensible. lan ki nu rey lan la doon liggéey. ak yan problème moo nekkoon seen diggante parce que fu jaas yi day génn rek. yar amu fa pour bëgg a yar sa rek doo ngeen génne leen lu jaas yi. ndax waa ji nit ku licite la wala nit ku ñàkk licite la wala tax parce que jaas yi yaakaar naa ku normal du ko doxantoo. non waa ji nit ku licite la parce que man daan naa dem ci kër ga foofu di ko fekk mais xam nga dama ko daan nuyu dugg lijjanti li may lijjanti génnaat mais je pense que ni mën naa ni haine bi mu am la ci booy bi la quoi parce que nit boo ko yéenee jàmm doo am xolu jël bant sax di ko dóor waxuma la ngay génnee jaasi di ko menacer parce que nit ku jël jaasi di la menacer pare na pour rey la en n'importe quelle circonstance. kii du faat ci lan la doon yëngu ci wàllu boutique nga nee nga lan la doon jaay. waaw parce que sërëm bi ñu jàpp nii booy bi dafa xam ni booy bi am na jom te amul ci lu mu jàpp moom moo ko arrangé place bii mu nekk ci Rue 10 moom sax sërëm bi avant muy ñëw ci centre commercial bi sërëm bi foofu la nekkoon mu jox ko place booy bi di góorgóorlu di defar ay dàll di góorgóorlu ma xam ni kii saa yi ma ko gisee mën na ko fis gis naa ni am nga jom te foog nga diine man ko sa terrain liggéey bi nga nekk nii
moom moo la mën a fay moo la mën a permettre nga dimbali say waajur donc yow lépp luy futilité dans la vie bàyyi ko nga concentré wu ci sa liggéey xam nga ñëpp xamee ko ci yar diine ak am jom quoi. d'accord yan souvenir nga dund ak sa xarit bi nu rey lu des sa bopp parce que kon ko jege nga woon. bon moom dafa ma daan fekk ma toog da doon américain lu quoi ñëw naa ma ay Puff Daddy wala Meek Mill xam nga man tamit xaw naa dund genre yu mel noonu ñu si daan débattre mun nañ toog ay 2 heures de temps di wax ci waxu affaire yooyu noonu quoi souvenir yooyu la laa xam ni xam nga bàyyi naa ko fàttaliku naa ko parce que dafa ma ruusoon carrément quoi léegi man noonu laa ko daan soulager pour mën a xam maanaam lan la mën a exprimer envers moi. d'accord loo koy ñaanal. bon di ko ñaanal tey jii fi mu jëm mu gënal ko fi mu jóge te aussi tamit ñu bàyyi xel que ni rey nit bakkan dafa fort man je prends exemple ci dëkk yi nga xamante moo ñu wër muy peine de mort ñu bari ñu ngi koy wax mais dafa nekk loo xam dañ ko war a def fii ci réew mi